balaa may dee nga naan ma arme yi mayee ma ko sànni ma ko dama koo denc jànkat bu perte bi yow yan arme nga yor borom ñett bakkan yow yan arme nga yor yow arme yi nga yoroon jaxasee nga ko sa kër sëriñ jaxase say doomu sëriñ jaxase say jabaru sëriñ bàyyee ñëw dugg showbiz bu koo jaxase mënul nekk jànkat bu perte bi mënul nekk. dama ne Sidi Diop du ngaaka Wally Seck du ñu ngaaka xam nañ lépp ñoo la gën a xam ne yow di ñoo gore woo ndax dul kan nga koo àndal ren déwén mun nga koo bàyyi ànd ak keneen ndax yow loolu mooy sa jikko koo toogal jox ko sa bakkan yow da ngaa gëm dara si àdduna yow Sidi Diop bu la wooyee papa dangaa nekkoon Thomas papam moo tax mu lay wooyee papa ñëpp xam ne papam Omar Diop la tudd yow sa papa nu mu tudd xam nga Sidi Diop au moins mi ngi tudd papam moom mi ngi tudd papam yow boo tuddee sa papa barki Serigne Touba Mbacke Sénégal génn ci yow ndax xam nañ famille bi nga bokk yow yow doo mës a tudd sa papa xam sa papa nu mu mel moo tax nga jaay santam sant Gueye yow da ngaa gëm dara yow ngay duulkat yow chaque jour Pawlish Mbaye génn xorom sa ndey te mosoo ko tontu xanaa Sidi Diop nga yeb génnal ndey si li nga nekk yow kenn nawloo la yow kenn nawloo la si àdduna ndax ñëpp a xam ne yaa gën a infidèle ci àdduna gëmoo dara xaalis ngay topp ak jigéen gëmoo dara te à tout le moment kër googu nga nekk mën nga faa bàyyi ñëwaat fii te boo ñëwee fii nag di nga fi fekk ndey lu wow kongu ndax yow duulkat nga jànkat bu perte bi nga doon yow da ngaa gëm dara